ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko What up guys, what's up everybody, sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon and I'm from Senegal, West Africa. Rio City, my town. You call my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane. Dagoud from Belgium, Abubakar Diallo from Russia. Di ko may Amadou Dame Diagne sama chéri Kumba Mané ñeme salon mën a sànce di ko may Fall nandite Kaolack di ko may Omar Fall Ndiaw Sikkim Fatmata Dieng Sall ho di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp moo sama gars yi tey je vais parler d'un fait boo xam ne vraiment dafa commencé sonal société bi quoi muy la dot quoi warugar quoi tu vois parce que dama seetlu léegi fen yi dafa bëri ci warugar yi trop fen yi dafa bëri ci warugar yi trop da ngay gis gel wax dañ koy may 200 000 wala 300 000 yaay ji gën a déclaré quoi 1 million lañ ko may wala 3 millions quoi mën ni ay mbër quoi ama mbëri ñoo naan def bu leen Gaston fay 5 millions ñu ne waxal 25 millions pour promoteur bi di ñëw mën maa fayu cachet boobu quoi te xam nañ ne 5 millions Gaston fay la même chose moo commencé am ci takk yi quoi tu vois da ngay gis takk yoo xamante ne maanaam tey jii booy bi 300 000 lañ koy may yaay ji gën a may nañ ko 1 million may nañ ko 2 millions te ce qui est bizarre dans ce fait mooy boo demee tey jii ci xew boobu noonu lekk yi day manqué dañuy jiñ ne géwél yi ñoo sàcc yàpp bi tu vois siège yi ñuy toog du mat jus yi du mat base yi du mat tu vois léegi yow nga ni après tu te poses la question mais kii millions yi ñu ko may fu mu jaar quoi tu vois te loolu noonu nga def yaa booy loolu day lambal seen doom yi tu vois loolu day lambal seen doom yi parce que li tax muy lambal seen doom yi mooy maanaam tey jii man su ma dencoon 300 wala 400 000 wala 250 000 tu vois bëgg a takk jabar dégg ne ki may doxaan man copine am indil nañ ko 1 million wala 1 million 500 bizarrement pression bi day tax tamit damay taxawaat samay garde dama naan tey ji mais kii taxaw ma xool suma bu baax li may def parce que tey ji comme que ñun ñooy ànd su ma ko mayee 300 000 xas lay doon fekk dem leen yóbbu li ngeen am maire ñooy def surfacturation maire ñoo fi nekk di war a bajal bu ne sama doom ji muñ teral na maak sama doom ji toog na ba ñuy takkaka ak affaire yooyu c'est des foutaises ngeen baal ma c'est des foutaises tu vois jigéen ju am bu toog si pekku ndeyam di say war a 8 millions lañ koy mayee tu vois du loolu mooy valoriser la femme quoi tu vois wax leen dëgg quoi da ngeen bàyyi ngeen def yéen a ngi lambal seen doom yi ku ci bëgg a takk jabar sa fi dinaan tës parce que da ngay gis bëgg a takk benn ñaari sœur dañuy ne nga bëgg a takk ngay doxaan rakk ji mag ji ñu ne may nañ ko 3 millions fekk 300 000 lañ ko indi yaay ji mooy gën a def surfacturation te généralement xew yooyu boo demee lekk gi du mat chaise yi ñu toog du mat dara du mat donc bàyyi loolu ngeen def quoi loolu amul njariñ quoi sagu bi noonu quoi tu vois beneen bi may dóoraat mooy maanaam tey ji mooy gendarmerie ak policiers yi quoi tu vois gendarmerie policiers yi dama xool ne ñoom tey jii gendarmerie policiers yi yéen lu tax doo leen arrêté borom range yi wala borom Acura yi Saint-Fil borom oto yu rafet yi mais gendarmerie du ñu arrêté ñooñu de non ils ne vont jamais le faire ñoom ñi arrêté mooy ay Dacia ay Jakarta borom moto bi solul kas lekk seen xaalis mais boo yoree oto bu rafet du ñu arrêté xamuñ ndax ay cagaane ci biir xamuñ ndax yambaane ci biir wala ay faux billets du ñu arrêté tu vois bu dee tubaab mooy romb du ñu arrêté tubaab ñoom daal suñu mbokk dañuy jàpp di dóor quoi mais le complexe qu'ont ces hommes détenus envers la population sénégalaise mais bàyyi leen loolu saa waay la justice elle est là pour tout le monde tu vois soo gisee range bu amul plaque mais gaare ko oto bu range vitre teintée gaare ko xamoo ko ne ci biir Bougazelli moo fi woon ay faux billets te pourtant député la woon donc complexe boobu tey doo leen jàpp nit ñi de tu vois bàyyi leen complexe bi y a pas deux poids deux mesures ñu koy waxee noonu ni di làq doom dóor doom tu vois koo leen gis jàppaleen ko oto bu rafet ak lépp yem na ci yem mais ba leen gisee 4x4 bu rafet ngeen koy maytu di doyadal seen bopp bu dee borom Dacia wala borom Renault bu xoosul ngeen jàpp ko teg koy amande sonal ko lu mu bëggoon ngay camion bu yàpp yenn yàpp yi wala camion waa ji yor ay bagage am def ci ay planche benn maçon pour ñibbi ngeen jàpp ko di ko sonal quoi bàyyi liggéey def saa ñooñu ay wuti ay taaba lañ tu vois avec les moyens du bord la ñuy demee ñooñu mënuñu louer ay camion pour déménager wala ñu louer ay camion pour def seen pelle ak seen buredi ku óorula sax ndax jot nañ seen reliquat tu vois donc yooyu dafa neexul quoi tu vois bàyyi leen ci xel daal quoi Sénégal daal loolu métti na ma trop waaw lii sama yaay yi def quoi nekk fi jàpp booy jox leen benn prix boo xam ne amuñu ko vraiment jigéen moom may ko 100 millions sax dagat na quoi mais kantaan nag ngeen bëgg ko def kii yéen a ngi lambal seen doom yi sax woon naa ngeen xam ko tu vois ba pare star tamit noonu lañ def concurrence bu ne Abdoulaye Diop xaas may na kii simbalu 3 millions may na ko oto tu vois nga di déet keneen génn naan kii jëkkëram may na ko 30 millions bàyyi ni yooyu quoi tu vois bu ngeen ko may say yéen la ngeen dund ko si fen ngeen lekk ko yéen ak seen i mbokk mais bu leen ñëw di influencer booy wala di dugal si net bi di sonal nit ñi mun yëpp jëm a nekk à la mode xale yu jigéen ñi ñu bëri seen mental mooy loolu amuñu benn kii bi ay kanaara lañ bu kenn jiitoo ñu ñëpp a ciy topp tu vois donc bàyyi la li ngeen def waaw Malathion loolu doo leen ko sama kalam gu ñaaw gën lépp lu mu fi wax rek bon ngeen xam ne bëgg defar rek moo tax ñoo waaw lu fi yàqu ñu defar ko dëggee bàyyi defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu